mais ginnaw ay waxtu rek Sénégal doon yëngu ci lu ni mel muy rek fétu 4 avril ñu wax ni rek Sénégal bobé ci la am indépendance wayé gogé fét di 4 avril ñu koy def du bari ci Sénégal manam raison yu jël rek ñanga fay amal lu ni mel wayé ñu gën ko némé ko feulé ci Dakar mom bu melni fessol na fa lol ndax té ki jité réew mi di réew Sénégal di Macky Sall gennu na rek and ak armée bi ak mbollem ñi nga xamanteni ni ay way tak deral rek gi rek ñu daldi wacc ci terrain bi daldi défiler di kinodu ñu gis fa lo xamanteni rek ñu koy doga gis ci Sénégal muy ay xétu matériel yu jëm ci walum armée bi ak lu ni mel ñuy gis ay auto gendarmerie yo xamanteni rek mën nañ ni ñong koy soga gis fi ci rewum Sénégal ndiki nonu yoy auto nak ñu bari ñangay laaj lan mo tax rek mu daldi fi wacc ndax te Sénégal dafa soxla rek leneen lu bokut rek yok ay matériel ci armée bi ndax armée bi seen matériel doyna seuk ak barké manam mbollem tak deri rek am nañ matériel bu mu doy seuk waye mom ñangay laaj ba tay ni li lan mo tax mu juk rek waye auto yi wax nañu ni rek ay caméra de drone la am caméra de surveillance ak it da fay sanni rek ay grenade lacrymogène manam fep fu manifestant am rek auto bi da fay daldi ñew daldi fay sanni ay grenade lacrymogène aussi tamit da fay daldi rek def li nga xamanteni ni mom modi caméra de surveillance kep ko xamanteni rek manam manifeste amna mu caméra la bu ñu dar paré rek daldi kay mëna xol man la rek japp yobul rek fofé ci kasuba lol nak ñu bari di wax rek ni duñu may ben yon manifestant di am ñi may ben yon auto bi di ñew ba ci bir manifestant yi bala rek muy aksi ñu daldi kay rajaxé.